ñeent élection au conseil des collectivités territoriales intercoalition Yewwi Wallu ak Gëm Sa Bopp ñoom duñ ci bokk bu ñu dégloo Vox Populi ñoom nee nañ nag lu ñeel wàllum politique moo tax ñoom gisuñu benn intérêt dem bokk ci élection yooyu ñoom intercoalition bi teg ci ni lu ñu dugal tamit ab recours ca conseil constitutionnel La Tribune ci mbir moomu tamit la daal di àddu di ñu xamal ni kujje gi mu ngi dal ci kaw lii di au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental bu ñu dégloo Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp nee na ñaari institution yilee amuñu benn njariñ ci réew mi lu dul yàq alal kepp ci Les Échos Déthié Fall di xamle ni ñoom ñëpp ñoo juboo ci kàddu wax ni duñu dem ci élection au conseil des collectivités territoriales conseil constitutionnel moom xel sax xalaatul ñuy dugal ab recours ñoom intercoalition bi di wax ni sax bu ñu demee ca péncum ndaw réew ma dinañu dugal ab loi ngir jële fi lii di au conseil des collectivités territoriales mbaadu ñi sant Wàdd nag ñoo nekk ci ginnaaw mbir yi yëpp enquête moo bind lu ni mel dañu xamal ni Karim Wade ak Baye Dia Abdoulaye ak fukk ak ñeenti député yi nga xamante ni am nañ ko ñoom daanaka ñëwaat nañ ci làngum politique gi ba tax na Abdoulaye Wade ak ñii di waa PDS mën nañ defaat lépp ba Karim Wade ñu delloo ko àq ak yelleefam Pape Diop tey lay wax Source A moo bind lu ni mel ndax moom milee ñëpp ci askan bi ñu ngi koy xaar ndax day fekk ji Benno Bokk Yaakaar intercoalition Yewwi Wallu wala nekk ab non inscrit lu ci mënti am moom borom bokk gis-gis nee na ñoom dinañ jël ndogal te luñ si góobee gax ko journal bi yokk ci ni moom Pape Diop sax démb mu ngi woon ca Touba ziyaare ji xalif général des Mourides ndax dafa demoon ngir tàgg ko ci ndogal bi muy jël laaj boobu la journal bi samp yokkaat ci beneen laaj di wax ni ndax moom Papa Diop dafay dem fekk ji ab groupe parlementaire moom journal bi samp beneen laaj ci beneen woy politique di Mankeur Ndiaye moom ndax day waaj a dem ca kujje gi lu ci mënti am Direct News gis ni ay bés a ngi nii ñu gis ko muy yëkkati ay kàddu di ko jagleel nag njiitu réew mi Macky Sall bu si mujj sax mooy mu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu dalal woy politique yëpp ab waxtaan ngir jàmm daal di am ci réew mi bés bi tamit ci mbirum Pape Diop la daal di àddu di wax ni ndax Pape Diop dafay nekkal njiitu réew mi Macky Sall moom sax démb mu ngi woon ca Touba ànd ak Aliou Sow ak Massaly ziyaare ji xalif général des Mourides ban poste nag lay am journal bi laaj boobu la daal di samp L'Observateur dafa leen ab gëstu bu yaa ci jigéen yi nga xamante ni dañuy faral di tas ñoom jigéen yooyu suñ ci jógee nag dañuy dund lu metti ndax doom yañ ciy am bu ñu nawee amaat beneen sëy du yomb yeneen xale yu góor yi nag jàppe leen ab guy gu daanu wala sax di oyof sër tabax yi di wéy di daanu ci Sénégal di def sax ay jëya Le Soleil national nag defal leen ci ab gëstu bu yaa bu ñu dégloo journal bi lu toll ci junni ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bâtiment ku moytul dinañu daanu fépp ci réew mi juróom benn téeméer ñaar fukk ak juróom ñaar nag ñoom gis nañ leen fii ci Ndakaaru lu toll ci fukki doomi aadama nag ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ay dal daanoo seen kaw diggante atum 2021 ak atum 2022 moom journal bi yokk ci ni nawet bi nag bokk na ci li nga xamante ni mooy indi jéye yilee gannaaw mbasu coronavirus ñëw def ab ñaawteef gu metti fépp ci àdduna wërngal képp ñu bëri daal di siy ñàkk seen bakkan laas di ñu xam ni am na beneen virus boo xamante ni gis nañ ko ci réewum Chine Sadio Mané xarañteef bi mu am teey bi ak dal bi influence bi nekk tey jile ca Bayern Munich record gis ni qualité yi nga xamante ni doomu Sénégal bi am na ko ndax lii du tax nag Liverpool di wëy di ko jooy Bamba Dieng nekk ci ay guddi yu bët setagul stade gis ni mbir yi mu ngi wëy di metti ci moom ndax ñii di Marseille dañoo daal di jënd beneen attaquant di Alexis Sanchez man dama